asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. tey duma dikkaat ak yéen ci li nga xamante ni moo di njëriñal naafile deuxième jour bi, secret yi nga xamante ni làmboo na ko. ñi nga xamante ni dañ koy naafile sax xamuñu secret yi làmboo, ak ñi nga xamante ni sax duñ ko naafile ndax ñàkk xam njëriñ yi ci nekk. tey moom leen dikkal di leen ko wax ci guddi ñaareel gi, guddi première boo xamoon leen la ca aju secret yi ca aju yëpp nga xam ay mbóot la yoo xamante ni ku yorub téere bi wala boo ngay déglu ku ko yor di la ko wax doo mën a xam njëriñ yi ci nekk ak secret yi ci nekk. te dina dikkal guddi ñaari secret yi nga xam moo ci nekk. kon bëgg nañ maa gën a dem ci yaatal gi nga bu fekkee ne nga bés seen bi abonné ko ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche notification su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu koy di ko jot. waaw te tamit comme ni leen ko waxee woon rek poy bi nga xamante ni li nga xamante ni moo yor affaire yi nga xam ne mooy war a ko wax waxtu fa di waxtu dog yi dañ see jotu incha allah bu ñu jotee dañ ko boole ci vidéo yi soobee yàlla incha allah rabbi saa si jotee dañ ko ci boole dañ ci dugal tamit ci koor gi. bëgg nañ di dugal ci koor gi sax bis bu yàlla sàkk rek waxtaan Sëriñ Tuubaa moom danañ ko dugal ba keroog muy jeex. saa yu jeexee nag ñu jublu jëlaat beneen xista daal di koy dugal incha allah rabbi noonu daal lañ ko bëgg a jàppante incha allah rabbi. su ko defee rek ñu ne ñaanalaat rek yàlla na yàlla nangu suñ koor nangu lañ seen koor nangu ko mboolem mbokk jullit ñëpp rek su barke ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw mu ne guddi ñaareel ga ku si julli juróom benn rakka mooy 6 rakka bu ci ne fatiha benn yoon, inna ahtaynakal kawsara fukki yoon, fatiha benn yoon, inna ahtaynakal kawsara fukki yoon. ñetti sëlmal rek lay doon. kon nag bul fàtte kon na ma ko waxee woon rek waa naafile bul fàtte mukk moom par ñaar rek ngay julli di sëlmal, loolu bokk moo gën. mu ne képp koo xamante ni julli na juróom benn rakka jàng sa fatiha benn yoon, rakka bu ne ànd ak fatiha benn yoon, bu noppee jàng inna a'taynaakal fukki yoon, mu ne dees na ko jéggal bàkkaaram yëpp balaa moo jóge fa mu toogoon. ba mu juddoo si ndeyam ak bu ñaari waajuróom ba tey ñu ngi jéggalu si baatu ndey googu. li mu juddoo si ñaari waajuróom ba tey lépp loo xamante ne defoon na ko ci ay bàkkaar yàlla suñu borom dina ko jéggal. te tamit dana mel ne ku aju màkka junni at, xumra junni at. te loolu xam ngeen yool yu ngand yi si yàlla digee kenn xamu nu mu toll. ay aj màkka wala bokk xumra ay yool yu rëy la suñu borom digle. loolu ñu ci digal kenn xamu nu mu toll. mu ne tamit dana mel ne tamit ku siyaare ji dina mel ne tamit ku saraxe junni dërëm boog maa ñu ngi jégul de dana mel ne ku saraxe junni dërëm. te tamit dana mel ne itam ku seeti junni ñu tawat. te ku tawat ak saraxe nga dem dox ko loolu yonent bi wax na ci ay wax yu am solo lool. seet sa mbokkum jullit mu tawat kenn rek yool bi ci nekk rek kenn xamu nu mu toll. wax ma na nga seet si lu toll junni nit ñoo xam ne dama tawat saraxe junni dërëm. mu ne ba tey ak tamit ku jàngal ak tamit ak koo xamante ni tamit gunge na junni néew nga xam nga ni gunge ko faatu yool bi ci nekk it kenn xamut nu mu toll. maam yooyu yool kenn xamut nu mu toll. mu ne tamit dana mel ne itam ku jàng alquraanu karim kaamil bu mat sëkk. dana mel ne ku wàccee kaamil alquraan boo xamante ni da koo jàng bu sell bu mat sëkk si yàlla nangu ko. dana mel ne tamit koo xamante ni jaamu na yàlla junni at te jaamu yàlla yëpp yàlla suñu borom daal di koy nangu. kon yooyu secret yooyu si nekk am na ñu bëree bëri dañuy xool naafile daal di dem, waaye secret yi boo ko bëggee xam da ngay suivre vidéo yi incha allah rabbi chaque naafile rek dañuy wax secret yi si nekk kenn xamu nu mu toll kenn mënu ko jeexal. kon ñu yéene nañ leen ko comme ni ñu ko yéenee suñu bopp. kon rek ñu ngi ñaan yow mi jot si vidéo bi nga partage ko ndax ñu bëri mën sa jot. bu fekkee tamit daa nga séance abonné ko ñu ngi lay invité nga abonné si seen ndax yokkuñu doole loolu nga ni mën a yokk koy. yéen ñoo xam ne nekk TikTok wala Facebook wala Instagram di romb vidéo yi wala boo ngeen seetaan foofu vidéo yi ñu ngi lay ñaan ñu ngi invité suñu seen YouTube nga ñëw abonné ci yokk ñu doole. bu dee TikTok logo bi ngay laal boo ko laalee nga gis logo YouTube bi soo ko laalee dana dugal si biir seen bi. bu dee yeneen si di si des boo laalee logo bi bu nga gis lien YouTube bi nga di ko dugg abonné si seen bi yokk ñu doole. bu leen fàtte tamit seen vidéo bi partage ko ndax tamit lu baax yaatal ko kat dafa am solo loolu. jërë ngeen jëf yal na yàlla nangu suñu koor ci saa ak si baatin lépp luñ ci woor ak lépp luñ ci def lu baax yàlla nañu ko yàlla nangu si saahir ak si baatin. jërë ngeen jëf bu subaa jàmm incha allahu rabbi.